رليت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأخناني وأكرم بي ربا. bismillah salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziarat yéen ñëpp di leen jaajëfal di jël ji ziar bi di ko jox sëñ Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di wax ni aussi di ziar sëñ Khadim le représentant du khalife général des Mourides di ziar aussi sëñ Abdourahmane Mbacké doon suñu jëwriñ fii ci Libreville di ziar aussi sëñ Cheikhouna Bousso mu sëñ Fallou di ziarat ab encore ñëpp toute la délégation yi nga xam ne ñu jógee dans les 4 points cardinaux bu ma limee 4 points cardinaux yaakaar naa ne maa ngi Europe maa ngi Asie maa ngi Afrique maa ngi fépp daal bu ko defee aussi nag ñoo ngi nekk tey aussi si 6e caravane Mayumba te bu nee 6e caravane Mayumba 2025 ñëpp xam ne ni liggéey sëñ bi moo ñu fi indi tey fii nag ñu taxaw mooy bërëb boo xam ne fii lañ fi indiwoon sëñ bi ma ñëw ànd ak sama équipage moo xoolee moo jëm restauration cuisine moo couvrir lépp te loolu dafa bokk ci liggéey bi daanaka mën na ne des années ñoo ngi koy préparé. Depuis ça fait 9 ou 10 mois nekk nañ si di si réunir moo taxit équipe bi ñëpp kontaan nañu bëgg nañu commencé nañ ko depuis Lambaréné si leen commencé depuis Libreville lañ commencé di joxe ndekki yi ak añ yi ba nu accès démb à 23h15 ci bërëb bi ba nu àggee si bërëb bi aussi mbokk taalibe bi xewlu nañu ñoom ñëpp bëgg nañu ba tey nii si suba si la nekkaat boo leen gisee lii lépp moo jëm ci wàllum buffet bi lu fi nekk si 300 personnes yëpp waroon mën a ñëw xewlu ci li ñu defar lu ñu defar lu moom bëri na xam naa ne bu ñu limee du ñu nar a juum mais tax du ñuy bàyyi rek après caméraman bi ku mel ni sëñ Khadim vision dañ ko mën a génne ñëpp mën ko gis moom dëgg la xam nga mbir boo ko tàmmee ci boo amee équipage boo xam ne 300 personnes da nga yow 7 heures war ko def te mbokk taalibe waroon mën a teel a ndékki moo tax yenn affaire lañ commencé def ci plateau yi comme ni nga ko gisee yaa ngi doon bàyyi xel ñun bàyyiwuñ soon sax xel chaque fois chaque heure bu ñu ñëwee ci bërëb bi rek dañuy commencé teg si suba si di commencé teg bu ñu xam ne muy waaj a julli dañuy daaneel dallu tuuti rek après mën a ñëw julli bu ñu jullee nag ñu tegaat ki nii si suba comme ni nga ko gisee rek ñu commencé teg mbir mi yëpp mu mën a saan baawaat waaw plat bi moom duñ jëf thon bi lañ defar nii moo nekkee nii yii mën nañ ay œuf dur la gars yi tudde ko nenu baxal fii aussi am nañ fi ay frites moo nekkee nii waaw foie bi moom la ñuy xaar mu war a ñëw moo tax chiffre boobu ñu tëb ko fii aussi am nañ fi fii tamit sauté de viande mooy fi war a ñëw mooy filet de bœuf bi fii am nañ fi aussi poulet à la milanaise moo war a ñëw fii lu ñëw fi teg fi benn poulet grillé fii mbur mi moo nekkee nii sauce yi boo ko gisee sauce vinaigrette la c'est la base huile sel poivre mayonnaise et huile d'olive pot yi boo ko gisee def nañ ci mayonnaise ak moutarde pour que clients yi soxla fii boo gisee nii pot yi yëpp karaaf yi ñu teg maanaam ay bisaab lañ si nar benn bi la mën a tegoon échantillon bi nii moo nekk ni bisaab bi kii bisaabu Mayumba la nekkul bisaabu Libreville kon nañ xam ne dëkk bi am na lépp fii ñu def benn salade de jambon def ci penne ak pomme de terre mais jambon bi halal la jambon de dinde la ñu def benn inventaire d'avocat moom ngeen gis ni kii ñu am benn thon nature am ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir jotaay bi mais bëgguñu nga xam dafay am ay changement duñ ko bëgg def nature fii chou la moom lañ def ni ñu def ci un peu d'huile d'olive un peu de vinaigre un peu de sel légèrement fii ñu am fi une salade de tropicana bi boo gisee nii ñu si def des poivrons jaunes des poivrons rouges def si oignon ñu décore avec un peu d'œuf fii ñu am fi une salade de crevettes bi moom ñu def ak avocat waaw une minute rek gars yi tegg mbokk taalibe yi dindi mbir mi ñu gën ko mën a wax mu gën a leer waaw fii am na fi beneen salade avocat de crevette mais mën na ni avocat bi sur Mayumba la aussi waaw salade bi Mayumba leen jëndee avocat bi ñu xam ne kon Mayumba am na crevette waaw léegi boo xoolee toutes les salades là composées moo tudd salade de Mayumba dafa jaxase am nga fi poulet am nga fi jambon am nga fi thon am nga fi maïs am nga fi pomme de terre am nga fi chou am nga fi tomate ñu defar un peu de décoration avec des dents de loup moom lañ ko décorer nii fii bëri ñu am nañ fi cake au coco am nañ fi croissant
am nañ fi cake nature am nañ fi cake au chocolat aussi fii am nañ fi aussi cake au chocolat ñu am fait cake aux amandes fii am nañ fi pain chocolat aussi fii am nañ fi raisin am nañ fi tamit beignet bi kuy wax suñu benn mbokk taalibe moo ko barkeeloo ku tudd Soxna Jaara Bousso suñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te chaque année da koy répété diñu ko envoyé kon loolu moom tamit duñ ciy bëgg ci moom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaw bis des yëpp nag boobaa yée nga gis ne suukar seeg lim tooy ñoom ñoo nekk noonu daal waaw café Touba gi tim am na ñëw na mi ngi nii café gi moom lañ teg ne parce que ñu ko wutal place mën ko fi teg te café Touba du ñàkk ci jotaayu murit bu amulee gars yi ñu may dóor léegi xeer waaw waaw du ñu bëgg moom que mbokk taalibe yëpp jàpp ci ñu xam ni liggéey maa yomb bi moom yombul nan jàpp ni liggéey maa yomb bi moom yombul du ñu bëgg ñëpp jàpp ku si nekk def sa dërëm boo xoolee ñun mbokk taalibe ñooy daje suñu dërëm ak ñi nga xam ne ñoo jógee Sénégal aussi joxe seen paquet jàpp ci du mënu yomb na métti na lool bëgg na mbokk taalibe yëpp jàpp ci ba déwén incha allahu ñu mën ko taxawaatal ba mu gën a yaatu war naa gën a mën a yaatu nag te yaatal nañ ko sax xanaa du ñuy sonjaat rek di commencé suñu bopp ak suñu jëmm ji nga xam ne mu amuñu sax njëriñ waaw di leen jaajëfal baax a baax di jaay mbokk taalibe yi فؤادي وأخناني وأكرم بي ربا